asalaamaaleykum mbokk yi, teel a talaata ñaar fukki fan ak juróom-ñeent ci rabiul saani muy weeru rakki gàmmu di ñeenteelu weer ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak juróom ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëpp fukki fan ak ñeent ci weeru novembre ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñett ñaar fukki fan ak juróom-ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci talaata ji rafet na li ñu ciy taati rek wàccandiku moom talaata mooy ku ca watu wala ku ca ñaw wala ku ca daloo ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga busal ma ci notuk bor ak notuk noon ak ndokkuk noon yi allahuma inni audu bika min galabati ad-dayni wa galabati al-aduwi wa shamatati al-a'da allahuma inni audu bika min galabati ad-dayni wa galabati al-aduwi wa shamatati al-a'da xadis si bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jamono gi dikk joo xam ne nit ki du faaleeti li mu am ci alal ndax ci li leew la bokk wala ci li xaraam xadis bi Buxaari nettali na ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yati ala nnaasi zamanun la yubaali almaru ma axada minhu amin alxalaali am min alxaraami rawahu Buxaari. waxtu julli yi suba waxtu dana tàbbi 5h50 juróomi waxtu yu tegal juróom fukki simili tisbaar 13h17 benn waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar takkusaan 16h17 ñeenti waxtu yu tegal fukki simili ak juróom-ñaar timis 18h38 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett gee 19h49 juróom-ñaari waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina wàññil benn simili soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre dina yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre dina yokkal benn simili jant bi dana fenk 7h05 juróom-ñaari waxtu yu tegal juróomi simili di so 18h34 juróom benn waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin